طبيبي قريب هل سقامي تسمع dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ma rek yéen a ngi seen bii di info 228 TV Sénégal di fi tatane lépp loo xam ne moo di xibaar dañu koy doore naqar ak tiis rek daal di dal ci kii di Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni moom nag mu nekk ku ñu ràññee loolu fii ci Touba rawatina ci réew mi di Sénégal moom Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni mooy xam ne rek naqar ak tiis daal di lay dal ci kawam gannaaw garde rapproché bi nga xam ne moo fi wàññiko niki tey jii mu nekk loo xam ne lu metti la loolu ci mbokk yi moo nekk ki nga xam ne moo gënoon a jege Serigne Modou Kara Mbacké ba tax na mooy yoroon wàllu kaaraangeem ak wàllu mouvement yi nga xam ne fépp foo xam ne dañu fay dem moom garde rapproché bi nag lañu xamle ne moo ko daloon dafa amoon ab benn feebar ci yaram bi ba tax na rek doon def ay analyse ngir saytu lu ni mel gannaaw niki weekend bi ci la daal di wuyu ji boromam moom Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni mooy xam ne da wéetal na ko loolu ndax nekkoon na ku wéttali nekkoon na ku ko daan jege loolu nekkoon na ku mu daan diisool ci ay mbiram yu bari moom Serigne Modou Kara Mbacké mi ngi am naqar ak tiis ak mbokk yi nga xam ne ñoo faatule di leen ñaanal suñu borom mu xare àjjana ki nga xam ne moo fi bàyyi ko mu nekk naqar ak tiis daal dinay dal ci Serigne Modou Kara Noreyni ak mbooleemu ay taalibeem mbooleemu ay mbokkam mu nekk lu doy waar loo xam ne xew na niki tey jii garde rapproché moo fi wàññeeku niki tey jii